gaal këpp la mooy tax gaal def nii la mooy tax gaal def nii donc voilà quoi nan la sedd di rey nit ci géej Xalifa am na sama benn mbokk boo xam ne ndeysaan bi mu gaañoo ci géej sedd moo koy dañ ko laxas ci mbaal noonu sànni ko ci géej gi parce que mbokkam bëgg ki mu ànd na bëggul ndeysaan jëni lekk ko ndax ñeewante gi mu ko ñeewante nga xam géej dafa metti géej dafa metti Xalifa géej dafa metti liggéeyu mool dafa metti surtout nag deewu géej surtout dee boo xam ne métit moo la rey ci géej métit gis nga xale yi def immigration clandestine bu ñu wàccee à l'étranger da nga gis tubaab bi di leen ñooxu des fois da nga gis benn bato bu leen taf pour dimbali leen mais dañ leen di souvent dañ leen di écarté waat parce que ñi nekk ci gaal gi dañuy xeeñ benn xeeñ boo xamante ni bi c'est insupportable dañuy am benn odeur boo xamante ni bii ki ngay fekk si mënu ko supporter parce que déjà da nga nekk en proximité ak ñu dee ba noppi mais yow da nga changer beneen planète boo dund boo xam sa yaram adopté wu ko nga toog une semaine boo xamante ni bi sangu woo du lu yomb quand même. non laajal ñi def immigration clandestine ñoom bu ñuy wàcc xet bi ñuy wàccaale ñoom dong nga mën a nekk seen biir keneen du leen mën a xeeñ dañuy foog ni tubaab yi dañu raciste wala naar yi dañu raciste non non mais même bu ñu wàccoon Sénégal Sénégal yi duñu leen mën a ñuux tellement dañuy xeeñ dafa metti immigration clandestine ñi koy def ñoo ko tey xaalis bëri lañ ciy wut mais xam nañu ni début à la fin procédure bi normalul Xalifa. voilà lu ñu war a xoolaat la beneen point muy Sonacos en tout cas directeur général bu bees fi dem defi visite foofu ci Diourbel parce que wax na peut-être ci jafe-jafe yi ñu am. souveraineté voilà. baat boobu laa doon seet loolu mooy souveraineté dootuñu importer eau de javel du ñu importer savon. du ñu importer diw. te loolu sasu Sonacos la. et mun na nekk tey Sonacos mun na am unité yoo xam du nekk gerte dong du nekk gerte kese. mais war na am benn mission boo xam ne day fexe ba Sénégal li mu soxla ci diw mën koo am. mais du doon diwu gerte kese ci lay dépendre parce que ay am na ay unités yu mën a def lu takkoo takku nga gis ni DG bi dafa am vision am xalaat DG bi nekkul di politique DG bi nekkul di xool intérêt boppam. gis nga Xalifa gars yi mënoo fexe ba du ñuy yeelu boo demee Louga unité de production bu Sonacos ba fa nekk. waxuma la màgget gi mu màgget. mais ñi dëkk ca quartier ba ñëpp dañoo feebar ndax xet bu bon ak saxaar su bon si nga xam ni moom lay dégager. ñiy liggéeyee Sonacos xam ni installation yi nekk ci Sonacos dafa caduc c'est-à-dire ce sont plus des matériels yu méngoo ak jamono pour ñu mën ci liggéey bu rentable. Sonacos xam nga nan la meloon li Pa Matar Seck bu Mboora daan wax yal na yàlla yokk leeram. amiin amiin. Sonacos oto bu màgget la woon. oto bu màgget boo ko jëndee Xalifa danaan le premier mois bi loo am ak lu ma am boole lekk baal naa la deuxième mois bi lu ma am bàyyil ma lekk ko yow loo am lekkal troisième mois bi danaan la li nga am ak li ma am yëpp dajale jox ma lekk quatrième mois bi da nga koy taal lamp yi ni tay ci sa biir ëtt mu ni kër gi néeg bee la fa nekk lépp dajale leen la fa nekk boole ko yow li nga am yëpp ngeen boole dajale ko bi ma am ngeen jox ma lekk c'est-à-dire boo tàqali ko wala oto bu màgget bi ci wala kaana la lay yóbbu. da lay ruiné. ñoom góor gi Matar Seck philosophe la woon mais loolu mooy dëgg gis nga Sonacos. dafa màggetoon màggetaay boo xam ni jumtukaay yu màgget dafa nekk permettre tul usine bi. mu def production bu mën a rentable ci usine bi tellement matériel li ñuy consommer ci courant. li ñuy paan mënatu la ànd ak yow nga am compétitivité quoi. nan la lu ci mujj ñu favoriser ñi nga xam dañuy importer diw di ko indi fii nii Sonacos mënut a jàkkaarloo bu ñu amee benn directeur général bu xam li xew xam ne am na jumtukaay yoo xamante ni bii mënatuñu ko jëfandikoo carrément mënatuñu ko jëfandikoo. mais boo ko mënatul a jëfandikoo du tax mu impacté ci société bi mais da ngay xalaat noo koy renouveler ci ay jumtukaay yu compatible ak monde actuel bi ñuy dund tey. foo doon def benn unité de prod bu nganda boo xam ne pour nga am 1000 litres diwlin la tey boo amee moitié espace bu toll noonu moitié nga def fa benn usine bu ndaw buy def la même production. la même production parce que foofu la jamono toll et informatisé nag tey wax ma lan la ñu informatiser Sonacos màgget boole ci gars yi ak deal yi ñu doon teg Sonacos deal yi. lépp war a jeex. man am naa
ci benn information. du sax information mais daanaka mën naa wax ni bon mais du information boo xam ne xëy na ni da la koy jox ci suuf non mais lu avéré. dañ doon toog ba ñu jënd gerte ba noppi Sonacos au lieu mu jënd gerte mais dañuy toog ba ñëpp jënd gerte ba noppi ñu ñëw Khalifa Fall mi nga xam ne OPS la jënd na gerte ba noppi jënd gerte jotee. Sonacos pour mu justifier ni moom jënd na gerte am na telle quantité day ñëw collaborer ak Khalifa Fall pour Khalifa Fall jaay ko li mu jëndoon mais ci ban prix. waaw surtout. yow boo fekkee ndaje bi nga xam ci la ñuy jëlee dogal pour saxal njëgu gerte ñu ne kilo gerte gouvernement bi da koy jëndee 250 francs yow nga ñëw déclarer ci li nga jënd ci gerte nga déclarer 400 francs. loolu du sàcc. fi ngay sukkandiku pour déclarer loolu mooy da nga naan li ma soxla woon ci quantité aw mu ko léegi nag damaa mottalee sama quantité ak li ma Khalifa Fall jaay Khalifa nag comme dafa jënde woon 250 nanguwumaa jaayee sax 300 400 la ma jaayee loolu mooy justifier sàcc yi nga xam doon nañu ko sàcc. loolu moo amoon Sonacos man dama ci doon waxtaan ak ay nit yu bokk ci délégation yi ñu doon tànn ñuy dugg ci àll bi di naxanteeg OPS pour jëndaat seen gerte mu am ci information yu leer boo dégloo Alpha Diallo aussi. li mu lay wax ci Sonacos da nga xam ne Sonacos gars yi dañ ko doon fowee ci ay mbokk gestion Modou Diagne Fada bu mujj bu Sonacos. li la ci Alpha Diallo di wax dafa jéggi dayoo ñu jël seeni ay frères dugal leen ci biir société bi Sénégal gépp bokk ñu ciy doxaleen woo xamante ne ça pose problème Khalifa leen ci fekk ak lu leen ci mën a fekk. di dajale ay millions des centaines de millions ci ginnaawu Sénégal yi musiba la moo tax DG bu bees bi ak vision bi mu am ak man dama ko déglu bu baax a baax da ngay xam ni kii non seulement am na intention liggéey mais xam na li muy def. maanaam xam na suba lan la war a def lan moo koy xaar donc li koy xaar nan la koy réaliser loolu daf ci am solo xam nga mën nga dem début boo xamante ni bi peut-être mën nga làmbaatu. aju Diomaye bi Chine ma buuba fan la dem. ma buuba demul ci béykat yi de. dafa dem ci ñi nga xam ni ñooy industrie yi fabriquer ay outils pour l'agriculture et élevage xam nga moo dem ci tool yi xool li ñuy bayee loolu daf koy impressionné mu ni waaw ñii fii la ñu yëgsi mais bëggul lu ko impressionné dafa dem ci industrie yi fabriquer ay outils yu ñuy liggéey ci agriculture ak élevage. parce que la mooy vision fexe ba outils yooyu bari Sénégal baykat bi fu mu doon jëfandikoo fas di bay benn hectare mu jëfandikoo machine bay fa 2 hectares. baykat bi fu mu doon jëfandikoo benn tracteur di ko fay hectare 30 000 pour mu labourer ko toolam mu am benn machine boo xam ne dafay labourer en même temps di jiwaale. chinois yi loolu la ñu développé foofu la ñu avancé. ngay ñëw Khalifa Sénégal ñu war a soppi benn démarche boo demee ci réew yi développé dëgg ci wàllu agriculture élevage dafa nekk benn métier bu ñu bokk boo xam ne divagation yi du am ci nag yi taxawaalu xar yi taxawaalu Sénégal ngay gis chaque année éleveur agriculteur di xeex ci ay tool sama nagam moo dugg sama tool yooyu dafa nga xewi Sénégal parce que benn secteur la boo xam ñoo ko bokk benn ministère la ñu am. donc mënuñu nekk ay ennemis tooñ gi dafa war a dakk seen diggante bu tooñ boobu dakkee ci seen diggante kenn ku nekk li nga war a def nga def ko ci secteur bi nga nekk ci milieu bi nga nekk dañuy développer ci côté boobu moo tax directeur bu Sonacos bi a bien vu ci li nga xam ni moom la annoncé ci li nga xam moom la bëgg comme Sonacos ci li nga xam moom bëgg relancer waate yi unité yi nga xam ne dañu am importance ci Sonacos unité bu nekk Louga xam nga ni bu taxawee loolu xel mënu ko nangu unité bu nekk Kaolack bu sooxee xam nga ni loolu xel mënu ko nangu unité bu nekk Diourbel bu sooxee xam nga ni loolu mënu ko nangu. xel mënu koo nangu kon jàpp naa ni am nañu fu ñu mën a jaaraat pour relancer waat Sonacos mais seen vieille installation yi nañ ko jël def ko ferraille. daa xewi de. vieille installation Sonacos yooyu. nañ ko jaay usines yi defal ferraille mu ëpp solo. te ñu soppi doxalin moo tax directeur man vraiment démarche am yaakaar am naa ci yaakaar. voilà comme am na solo bu baax.